أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أطلب منك العلم قبل العمل فالتقيني جهل وخذ لي أملي لي جد بنيتي لدى إبداء شيء فأنت وأفدا لي جد بصبر في عبادات الجميل حتى أتمها وكن لي بجميل هب لي في عبادتي إخلاص بمنتهى وهب لي الخلاص barke Seexul Xadim barke Seexul Xadim mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo suivre seen télévision Bichri TV rawatina seen émission bi di jotaay diine dellusiwaat nañ comme ni ñu ko baaxoo def ci semaine bu nekk indil leen benn thème ci thème l'islam wala thème boo xam ne dafay aju ci xew-xew yi xew ci àddina bi tey nag ñu fas yéene fàttalente ak def benn njàngat ci benn xew-xew boo xam ne yëmul rek ñu koy taxawee di ko feetu ci jullit ñi ci yéefar yi kon waaye dafa mujj law ba dem ci jullit ñi ba am ñu bari sax bis boobu bu ñëwee ñi di ko taxawee di ko feetoo di ci yónni envoyé ay message d'amour ak di ci envoyé ay fleur ak ay mbubb yu xonq di ko ci sol kon yow sama mbokk jullit kenn ku nekk ci ñun dana dégg fête boobu ñuy tuddee Saint-Valentin wala fête des amoureux comme ni ñu koy waxee waaye ndax est-ce que kenn ci ñun taxaw na benn bis laaj boppam lan mooy histoire fête boobu ak fête boobu lan moo doon cosaan bi ak lan moo doon origine fête boobu wala fête boobu fan la jógee ba tax ñu bari di ko feetu ba fête googu law ba egsi ci jullit ñi lu ëpp ci ndaw ñi di ko feetu di ci jël alal yu bari di ko ci dépenser kon bu fekkente ne xamoo fête boobu fan la jógee ak originalu fête boobu ba mu dégloo buñ ubbee ci feuille histoire dellusiwaat ci ginnaaw jàngataat l'histoire dinaa la nettali soo may déglu histoire fête boobu di Saint-Valentin kon lu jiitu balaa ñuy dugg ci histoire bi Saint-Valentin li ko waral dañuy ñëw tàmbali ci nature fête boobu fête gi nature bi ni mu tëddee buñ xoolee fête boobu di ñuy tuddee Saint-Valentin dafa bokk ci fête yi nga xam ne romain yi daan jaamu xërëm ñoom ñoo ko daan feetu te romain yooyu jaamu xërëm dafa yàggoon ci ñoom diire na ci ñoom lu ëpp fukki siècle ak juróom-ñaar yoo xam ne nguurug Rome muy romain yi doon jaamu loolu ñuy tuddee ay xërëm ñoom nag bëgg googu ñu bëggoon jaamu xërëm ak topp gun ko doon topp taxoon na ñu daan tànn bis boo xam ne bu ñëwaan dañ ci daan feeñal seenu cofeel gin am ci seen xërëm yooyu ñu jaam kon bu ñu dellusiwaatee ci histoire fête bi nag muy Saint-Valentin boobu ñu ñenn ñi ñu ko tuddee ak lu indi Saint-Valentin bu ñu xool siwaatee dellusiwaat ci taarix histoire fête boobu di feetu xërëm ndax noonu lañ koy mën a tuddee fête boobu ci histoire mu ngi tombeek fukki fan ak ñeent ci mois de février ci at mu nekk maanaam le 14 février
moom lay tombal kon loolu la histoire saxal kon li tax waa lan moo tax nag ñu tànn bis boobu di ci feetu muy le 14 février jagleel ko ba noppi jagleel ko jëmm jooju ñuy tuddee Saint-Valentin te lu jiitu woon ñu di ko tuddee waxoon naa la ni mu tëddee mooy ne bis la boo xam ne le 14 février boobu bis la boo xamante ne bii li jiitu loolu romains yi dañ ci daan feetu di ci jaamu seen xërëm yooyu ak di feeñal seen cofeel gi am seen xërëm waa léegi lan moo indi nag ñu jagleel feet gi léegi Saint-Valentin soo ma dégloo mu nettali la tënkal la histoire bi mooy ne comme ni leen ko misaalee jamono yi nga xam ne romains yi daan jaamu seen xërëm yooyu am na benn feet bu ñu daan defal seen xërëm yooyu feet boobu ñu ngi koy tuddee feet Loborkia feetu Iidul Loborkia lañ ko tuddee woon ci seen jamono feet la goo xamante ne bii seen xërëm yooyu ci lañ ko daan jaamu daan feetu ci bis boobu daan ko màggal daan feeñal seen cofeel gun am ci seen xërëm yooyu ñu daan jaamu daanañ ci joxe sax daan ci togg ay ñam daan ci def ay fleur lu ne liy feeñal lépp liy feeñal mbëggeel gun am ci seen yàlla yooyu ñuy jaamu bis boobu dañ ko ci daan def ndax lu tax ñoom dañoo jàppoon ci ne seen yàlla yooyu moo leen di aar rawatina lu jëm ci seeni jur rawatina till yi daan ragal ne till yooyu dañ daan ñëw daan fàdd seeni jur bu ko defee bis boobu bu ñëwee ñuy feetu di ñaan seeni xërëm ñoom ñu jàppale leen ba till yooyu duñu fàdd seeni jur ak naatal seeni taw ak seeni nawet ci seeni pas-pas ñoom yàgg yooyu nga xam ne xërëm lan daan jaam ci jamono jooju la diine chrétien tàmbalee sosu bi diine chrétien nag tàmbalee sosu mbokk yi jamono jooju amoon na romain benn buur bu fa nekkoon bu doon tuddee Claydish Saani moo doon buur bi jiite woon Rome ci jamono ji nga xamante ne bii diine nasaraan mi ngi doon di tàmbalee sosu Claydish moomu dafa interdit woon ci ay soldaaram ku ci am jabar kon militaire yi mu yore woon da leen interdit woon ne militaire du am jabar ndax bu amee jabar ami doom bu boobaa dutul mënati xeex ndax doom yeeg jabar yi ñoom ñoo koy occupé ba du tal xeex te militaire dañ ko indi formé ko pour muy xeex ci jamono jooju nag am na benn labbe bu ñu doon woowee Valentin moomu tàmbalee tasaare diine nasaraan atte boobu bi ko buur bi génnee buuru romain boobu Valentin taxaw na contre ko ci atte boobu tàmbali di def ay mariage secret ci militaire yi di leen defal ay mariage secret mbir moomu nag dem ba mujj siiw bi mu siiwee histoire di dox wax jay dox ba egg nag ci buur bi mu eggee ci buur bi daal di koy àttelu ne nañ ko tëj kaso bu ko defee daal di koy rey ñu jàpp Valentin moomu daal di koy tëj biñ ko tëjee nag ci kaso ba am fa xale bu jigéen boo xam ne kenn la ci doomu prisonniers yi nekk ci biir kaso bi Valentin moomu dem ba bëggante xale boobu
te xam ngeen ne ci diine nasaraan labbe bu góor warul am jabar, sœur warul am borom kër. kon mbir mi daal di tàmbalee kéemaan. ci noonu ci la ko buur bi yëg relation bi mu am ak xale bu jigéen boobu. buur bi tamit bëgg ko convaincre pour bëgg ko dugal ci diine, maanaam bëgg koo jaamuloo xërëm, génne ko ci diine chrétien. ci noonu ci la proposé Valentin ay mbir ne ko léegi xam nga ne àtte naa la pour ñu rey la, soo bëggee nag jot sa bakkan ma bañ laa rey, léegi dinaa la tegal ay proposition yi ma lay tegal mooy léegi da ngay bàyyi génn diine nasaraan ji nga nekk, ñëw tàmbalee jaamu sunu xërëm yii. bu ko defee xale bu jigéen bee nga bëgg ñu may la ko mu doon sa can. dugg gi nga dugg ci diine, maanaam dugg gi nga dugg ci jaami xërëm mooy can gi nga waroon a joxe ci xale bu jigéen bi. boo nangoo loolu duutuma la rey, dinaa la bàyyi ba pare du ma yem ci foofu, dinaa la jégal sama bopp, dinaa la jox place bu kawe boo xam ne maanaam da nga ci yéemu. kon commencé na koo gar. bi loolu amee Valentin daal di bañ proposition bi nga xam ne moom la ko buuru romain bi proposé. mu xamal ko ne ko man dama préféré dee ci diine nasaraan, du ma jaamu mukk ay xërëm. ci noonu ci la buur bi meree daal di ne nan ko rey. bis biñ ko doon rey nag mi ngi tombeek le 14 février 270 ci juddug Isa. kon lu yàgg la, kon ay junni siècle doxaat na fi, ndax ñu ngi nekk 2016 te ban ko reyee c'était 270. kon mu tombee guddi fukk ak juróom ci weeru février. mu tombeek tamit feet googu ñu tuddee woon Loborkia, muy feet gi nga xamante ne bi moom la romain yi daan feetu ngir seen yàlla yi, ngir bëgg gin bëgg seen yàlla yi. loolu lay tombeel. kon ndeke Saint Valentin, léegi nag ñu ñëw ci baatu saint bi li ko indi mooy comme dafa joxe bakkanam ngir sauver diineem, ngir sàmm diineem, ñu tuddee ko na Xiddis Valentin, muy Saint Valentin. te saint bu ñu ko waxee mooy ku sell. kon bis ban ko reyee, bis boobu nag lan tàmbalee di ko tuddee Saint Valentin. ñu daal di koy santalee Xiddisu Valentin. kon histoire bàyyi noonu mbokk yi ci tënk. bu ñu xoolee nag feet googu di feetu Saint Valentin bëri na ay tur lool yuñ ko tuddee, ndax am na yeneen tur, am na yeneen i tur yuñ ko tuddee. bokk na ci tur yooyu Iidul Xiddis Valentin, muy Saint Valentin, waaye bokk na ci Iidul Ushaq, fête des amoureux, Iidul Habib, fête des amis, Iidul Wurudul Hamra, fête des roses, fête yi nga xam ne dañuy sànni ay fleur yu rose. ak tamit bokk na ci turam yi Iidul Xulubul Hamra, fête goo xamante ne bii dañ fay feeñal ay kër, waaye kër yi day doon lu rouge, maanaam xol yu xonq yu ñu sànni benn flèche. waaye bokk na ci turam yi Iidul Hadaya al Hamra, fête la boo xam ne bokk na ci turam yi fête yi ñuy joxe ay cadeau yu rouge, nga xam ne emballage bi day doon lu rouge. kon ñii yëpp rek ay tur la yoo xam ne tur la ci Iidul Xubb, maanaam Iidul Xubb muy Saint Valentin, aw feetu Saint Valentin. bu ñëwee nekk ci phénomène yi ñuy feetoo feet googu, feet gi am na ay mazahir, am na ay phénomènes yoo xam ne
ay signes yoo xam ne ay mandarga yuy wane yi ñuy jëfandikoo pour wane ne ñi ngi taxawee feet gi. bokk na ci bis boobu bu ñëwee muy le 14 février boobu lu ëpp ci ñi koy feetu dañuy échangeante ci ay fleurs yu rouge, jënd ay fleurs yu rouge wala jënd ay photo yoo xam ne day am cœur boo xam ne cœur bu rouge lay doon ànd ak flèche, ak jënd tamit benn carte boo xam ne cœur bu rouge moo fay nekk ak benn xale boo xam ne mi ngi tudd Kiobit. xale bi boo ko xoolee liir la lay jox, yore ñaari laafam, yore lu mel ni benn xeej mu mel ni da koo sànni ci kër bi. loolu nag lu yàgg la, xale boobu ngay gis ñu dessin benn la ci yàllay romain yi daan jaamu. màndarga boobu ñuy teg noonu muy ñaari laaf yin saxal xale bi ak liir googu li muy wane mooy dañ koy màndargaal di wane ne ñoom dañoo bëgg seen yàlla yooyu ñuy jaamu. ñoom loolu lay signifié si ñoom. kon ndeke yooyu yëpp ñi ko doon taxawee ay jaamukatu xërëm lañu woon njëkk christianisme di ñëw, njëkk sax l'islam di ñëw. bokk na ci ba tey ci phénomène yi ñuy feetoo bis booba di weccante ay baatu amour ak sol ay yére yoo xam ne day am couleur bu rouge, maanaam couleur bu xonq. nga gis xale yu góor yi sol couleur mbub moo xam ne day am couleur yu rouge, wala cravate bi rouge, costume bi rouge. bu dee xale bi jigéen mu sol lu rouge, lépp daal di xonq wala rose. bokk na ci nin koy feetoo ba tey tamit defar ay gâteau yoo xam ne cœur bu rouge da ciy nekk, ñi di ko partager, ak di yónnee ay lettres, ay message ak ay SMS yoo xam ne SMS d'amour lay doon. wala yaasi billahi. kon yii yëpp rek ay phénomène la yoo xam ne bis boobu la 14 février bu ñëwee ñaar da nga gis lii ma la wax ni di tasaaroo ci xeet yi phénomène bi. waa léegi ban résultat lañ mën a jëlee ci exposition bi ma doon def léegi nii ak di nettali histoire fête Saint-Valentin, yan résultat lañ ci mën a jëlee. résultat yi ñu ci mën a jëlee bokk na ci mbokk jullit ñi bu ñu xoolee sama wax sànq ak ni ma ko résumé, résultat bi ñu ci mën a jëlee mooy ne fête googu ñuy tuddee feetu Saint-Valentin feet la goo xam ne cosaan gi feetu xërëm la. feet la goo xam ne romain yi ñoo ko créé woon doon feeñal seen cofeel gin am ci seen yàlla yi ñoom. te boobaak léegi ëpp na 17 ëpp na boobaak léegi 17 siècle. te buñ xoolee tamit cosaanu feet googu cosaan la goo xam ne gu lënt la, bokkoon ci feet yi nga xam ne moom la romain yi daan taxaw daan ko feetoo seeni yàlla yooyu ci anam yooyu ma la wax. te loolu xel mu sell waru koo nangu. résultat yi ñu ci jëlee tamit mooy lënkale gin lënkale Saint-Valentin ak feet googu ñu wax sànq, lënkale la goo xam ne sikk sàkk mi ngi nekk ci wéru wax ji wala wéru maanaam ak histoire bi ni mu tëddee. lënt mi ngi ci biir, ndax ni ma la ko nettalee ñu ko histoire nettalee, tàmbalikaay bi dañ ne romain yi ñoo doon feetu di wane cofeel gi ñu am ci seen yàlla yi. ñu dem ba ci digg Saint-Valentin ñu rey ko ci bis booba ngir bañ gu mu bañoon jaamu xërëm, léegi ñu wëlbati feet gi tuddee ko Saint-Valentin. kon bu ñu xoolee diggante boobu am na ay lënt maanaam yu fa nekk. te bu ñu xoolee tamit ba léegi bokk na ci résultat yi mën a jëlee
mooy Vatican bi nga xam ne mi ngi nekk Italie amoon na ay jamono dafa interdit woon ñuy feet boobu ñuy tuddee Saint-Valentin Vatican bi ci Italie léegi li taxoon mu interdit ko bokkoon na ci ndax dafa gis ne feet boobu dafa commencé di yàq jukkoy chrétiens yi waaye fi mu toll nii yemul ci jukkoy chrétiens yi jukkoy jullit ñi la gën a yàq ndax tasaaroo gu mu gis ne feet boobu di Saint-Valentin ma ngi koy tasaaroo ci Europe di yàq seen diine ñoom ndax ku ko xool xam ne bu fekkoon sax dafa yem ci diggante waaye denc yi rek mu baax sax mu tane baaxul mu waaye mu tane sax waaye feet googu ci essentialité wàllu amour dadul yem ci diggante waaye denc yi sax daanaka ña ko ci def bëriwul waaye bu ñu xoolee lu ëpp ñu koy taxawee ay ndaw la ñuy doon yoo xam ne dañuy essentialité ay lettres d'amour te sëy amagul seen diggante kon ñooñu dañuy gën a encourager ndaw ñi wala iyaas billaah ñu ngi jégalu ci terme yi pour maanaam caaxaan ak def lu bon gën a tasaaroo ndax feet gi loolu lay wone waa ginnaaw exposition boobu ginnaaw résultat yi ñu ci jëlee ba noppi ndax dina dagan ci ab jullit muy feet gi sa tontu kañ bu dee ku am xel nga laax de en tant que jullit loo may wax déedéet nga may wax ndax xel nanguwul kuy feetu loola ndax lu tax jullit waru koo feetu buñ dellusiwaatee ci njàngaleem lislaam bépp feet bu lislaam tëral feet googu da koo tëral ngir feet gi mun laa jegeel suñu borom waaye feet de Valentin sëñ bi da lay sorol yàlla sorol la yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam fu mu lay gën a jegeel ci seytaane ak ay kuréelam kon loolu rek benn tomb la buy wone ne feet googu daganul ci ab jullit mu di ko feetu ndax diine lislaam nag lépp ci ay fondement ak ay arkaan yu leer ci lay tegu te buñ xoolee tamit ci diine lislaam feet yi fi am yëpp dégguñu fi benn feet ci lislaam buy wax iidul ubb buy wax feetu amour ak xëy di mel noonu dégguñu ko amul ñaareel bi mooy feet la boo xam ne dañ koo créé lu ñu créé la te ci diine islaam nanguwul lu ñu créé kon feet gi bu ñu xoolee benn côté bidaa la lu ñu bëgg a yokk la ci charia lislaam jullit ñi bëgg la ko ñu dugal ci jullit ñi ba jullit ñi fi mu toll nii sax xaw a koo daganal te lislaam lépp luñ ci war a def dañ ko war a maanaam natt ci lislaam yaa ngi jàng ci Laxdari mu ne daganul ci ab mukallaf muy def benn jëf loolu dafa xam àtte yàlla loola bokk na ci li tax waruñoo feetu Saint-Valentin ndax liñ jublu ci feet bi ak taxaw gi ko taxaw européens yi di tasaare médias yi di ko tasaare nga xam ne bis boobu bu ñëwee télévision yu bari ci Sénégal koo ci jàpp dalay bàyyi xel kon loolu lépp luñ ci jublu mooy tasaare ak mbon mbokk yi pour tasaare ndaw ñi góor ñi jigéen ñi di jaxasoo ci lu amul ci lu anam goo xam ne charia tëralu ko ndax liñ ci jublu rek mooy bon tasaaroo te loolu day yàq pas-pasu jullit bi ndax bu fekkoon dañuy pousse nit ñi ñu bëgg yàlla déedéet waaye ñaari xale bu góor bi bu jigéen bi liñ ci jublu mooy ñoom ñaar ñu bëggante ci anam boo xam ne dafay génn hors mariage te loolu lislaam nangu ko te loolu lu muy tasaare mooy wal iyaasu billaahi
njaaloo ak yu xel mel noonu dong lay tasaare. kon ban taxawaay la jullit bi war a taxaw? jullit bi taxaw bi mu war a taxaw ci feet gi mooy bañ koo feetu. benn, bañ a dimbali képp ku koy feetu. ñaar, ñetteel bi jéem a yee mbokk jullit comme ñoom ñu koy feetu ñu xamal leen danger yi nekk ci feet boobu ak cosaanu feet bi, ndax xañ na lu bari liñ ci li ñuy def réeree gi mooy tax. ñeenteel bi bañ a félicité wala ngay ndokkeel ki nga xam ne dafay feetu ci bis boobu. kon mbokk yi mu mel ni li exposition la rek bu ñu doon def ci feet googu ñi di ñëw dañ koy tuddee Saint-Valentin, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci jub ci ndimbalu suñu borom la, waaye lu ci dëng suñu néewu aliwe ak gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. kon in uridu ila islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين